mbaa yéena nga ca ubbiteb l'école bi ci réew mee coono borom kër yi lépp door ci Sénégal ay waay li tamit mbaa jàmm la bés bi la journée ginnaaw na fourniture yi seer lool ba jéggi dayo ñu ne déet na waay dund gi seer ak fi réew mi tollu lépp yokk njàngum xale yi seenub soluk dem beeg dikk bi lii lépp dis gann ci kaw borom kër yi lii yëgle kaay bi ne ginnaaw tabaski bi korite bi màggal ga gàmmu gi dëgg-dëgg borom kër yi daal xamatuñu fu ñu teg seen bopp déedéet ndax nelawatuñu mukk ba yandoor bés bi la journée benn élève bu nekk di nga dikkee wa juróomi junni te bu fa fekkee na facture ndox beeg facture courant bi mu gën a doy waar baykat bi sonn ba xamatul fu mu jëm moom itamit di tayle ab mbayam ngir inscrire doomam ngir mu mën a jàng ji ay waay li tamit dëgg la ca Ziguinchor yëgle kaay groupe immédiat bi ne lu ëpp juróom fukki école ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ndox mi ginnaaw taw bu metti bi wàcc ci réewum Sénégal looloo tax ba waxtu wi daal ñoom xalaatuñu mukk ubbi l'école yi ci jamono ji ginnaaw école yi nga xam ne kenn mënu si koo jëfandikoo yëgle kaay bi ne bu dee enseignement général nag frais inscription yi wàññeeku na bu baax a baax lu ne mel nag amagul mukk ci enseignement technique bi looloo tax ba kuréel gi fa juróon nag fas yéene indi gàllankoor dëgg ci njàng meeg njàngale mi ndaxte gars yi nee nañu bu dee waajuñu frais d'inscription yi dañoo namm nag soobu ci gëréew dëgg yënga-yëngal daal ci réew mi mu ngi ñaaw de Tribune yéene kaay ne nga yëg nga ñàkk yëg li am ba des kay mooy Amadou Ba gouvernement bi ñoo war a tekki seen ndombal tànk ginnaaw mën bi ëllëgtu ko ci kaw askanu Sénégal ñu déet na waaj dund gi seer ba jéggi dayoo ubbite l'école bi teru ci kaw baa doole lii lépp dooni gàllankoor yoo xam ne état bu Sénégal part la ci def banque yoo xam mel ni dara xew yëgle kaay groupe des médias bi ne ginnaaw dund gu seer gi ba jéggi dayoo ci réew mi di mbugal góorgóorlu yeeg baa doole yi ca Ziguinchor juróom fukki école ak ñaar ñoom ñëpp ñu ngi ci ndox mi askan wi seen bopp ginnaaw seen jafe-jafe ñuy daj bés bu nekk état bu Sénégal seetaan leen bàyyi leen seen bopp ñuy toltolaani bés bu nekk laa lay wax nii moom mi ñu teg ci bopp coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba lu koy xaar daal seddul déedéet ndax leen fa yéene kaay nee na ginnaaw ñaxtu yeeg fipp wi ak alliés yi nga xam ne ñu ngi leen di bedd saa su nekk di leen néewal doole li nag moo nar a gàllankoor dëgg coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi Le Quotidien muy Aly Ngouille Ndiaye di Mame Boye Diao ba ci Mahammed Boun Abdallah Dionne ñoom ñëpp boo sàgganee nag parrainage bi moo nar a gàllankoor seen bokk ci élection présidentielle 2024 yi Les Échos ni Amadou Ba mi ñu tànn ngir mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru wi lañ ko nar a samp investir ko ngir mu doon candidat wu APR jëm ci élection présidentielle 2024 yi yëgle kaay bi ne Augustin Tine nag léegi moo remplacé dem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ca Thiès kaay waa Parti socialiste ñu beddi leen tege leen ni yàq wu naqari Abdoulaye Sow nag léegi mooy boss bu Kaffrine Moustapha Diop delluwaat ca nangi Birame Faye Mamadou Gueye ak Samba Ndiobène Ka léegi nag kuy lim membre seenu APR nag leen ci boole ndax ñoom ñett ñëpp ci la ñu bokk yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg njiitu réew mi Macky Sall ma ngay sécuriser nag député yu Benno Bokk Yaakaar yi ndax ñoom ñëpp Amadou Ba lañu nar a parrainer ci élection présidentielle 2024 yi Grand Place ne Ousmane Sylla maire bu Kédougou nag ci ndaje bi nga xam ne amal na ko ak mobilisation wu réew ci amal la fësal bëgg-bëggam dëgg ak njàppaleem jëm ci Amadou Ba ginnaaw tànne fu njiitu réew mi Macky Sall yëgle kaay bi ne njiital Dakar dem dikk kay ma ngay woo responsable yëpp ñu ngir ñu booloo doon benn bootu ci ginnaaw Amadou Ba ngir ñu am ndam ci élection présidentielle 2024 yi moom Ousmane Sylla ne Amadou Ba nag mooy tànneef bi gën ngir développement Sénégal stabilité réew mi ak jàmm réew mi waaye tamit consensus dëgg am ci Sénégal moom njiital Dakar dem dikk kay ne bëgg-bëggam dëgg nag mooy gaay yëpp booloo looloo tax muy woo militants yi sympathisants yi ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp ñu job bi ngir Amadou Ba am ndam ci premier tour élection yu février 2024 yi Tribune yéene kaay ne député maire bu Vélingara di Mamadou Wuri Baylo Diallo tamit ma ngay fësal jàppaleem jëm ci Amadou Ba ginnaaw ndaje bi ngi amal ma ngay woo coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp ba ci élu yi ñu booloo doon benn ngir fal Amadou Ba ci tàkkusaanu 25 février 2024 ci meeting gi ñu amaloon nag ci la porox ndolu moom député maire bu Vélingara woo askanu Sénégal gépp rawatina militant wu Benno Bokk Yaakaar yi ngir ñu àndandoo jàppale Macky Sall ci tànneefam bii di Amadou Ba ngir ñu am ndam ci élection yu dëgmal l'évidence ne Ousmane Noël Dieng nag fal nañ ko léegi ambassadeur itinérant ci palais ba lii nag doon ndam dëgg ci waa Kaolack gi ginnaaw falu Ousmane Noël Dieng président MJK yëgle kaay bi ne lii nag doon ndam dëgg ci waa Kaolack looloo waral ñuy waajal teertu ko moom Ousmane Noël Dieng mi nekk ci États-Unis ngir sargal ko ginnaaw liggéey wu rëy gi mu def ca Saloum ba noppi nag fësal njàppaleem ci njiitu réew mi Macky Sall ak kóllëreem ci Diène Farba Sarr bés bi la journée Aminata Touré mi nekkoon démb ganu Aïssata Ndiaye Fall ma nga yebbi dëggam ci xët bu njëkk yëgle kaay groupe immédiat bi ndaxte moom njiital coalition Mimi 2024 nee na faw Amadou Ba tekki na ba tànkam ci bopp gouvernement bu Sénégal ginnaaw ba mu naqarloo nag lu ëpp ñaari téeméer ak juróom fukki candidat samp seen dënn ci élection présidentielle 2024 yi moo Aminata Touré ne parrainage bi nag mën na doon saafara dëgg ngir ñu limiter candidat yi ginnaaw ba mu naqarloo lool lànk gi direction générale des élections nag def ngir bañ jébbal mandataire Ousmane Sonko fi ci jëm ci parrainage bi Aminata Touré ne maa ngi woon ak Amadou Ba premier ministre bu Sénégal doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ngir mu fësal programme am ginnaaw ndaje bi nga xam ne groupe immédiat woote nañ ko ak mboolem rédaction yi ngir mu fësal programme gi mu bëgg samp ci bopp réewum Sénégal El Hadj Malick Gakou njiital grand parti ma ngay fësal programme am benn par benn révélation yéene kaay ne moom président coalition Gakou 2024 borom liste 47 ma nga ca parrainage yi ginnaaw tournée gi mu door ci diwaan yu bëri ci Sénégal yëgle kaay bi ne moom waaye béréb ba gise bi donte nag gars yi gazé nañ ko door koy grenade lacrymogène ngir gàllankoor tournée bi mu amal ci réew mi terewul nag tey la gën a dogu ngir
fësal programme gi mu jagleel Sénégal di alternative suqali Sénégal jaaree ko ci pas-pas yëglekaay bi ne moom El Hadji Malick Gakou koy nee na bëgg-bëggam dëgg mooy réconcilier Sénégal maanaam Sénégal ci boppam doonaat benn booloo déggoo dëgg amaat ci réew mi defaraat ji koy tabaxaat réew mi delawaat Sénégal ba noppi teg ko ci yoonu siraatal mustaqim ci téere gu mu bind di ko devoir avant droit moom Alioune Sarr mi ngay fësal programme am ci réewum Sénégal ndax moom candidat au CAP 2024 nee na maa ngi woo ndawu Sénégal yëpp ngir ñu bañ a tàyyi gëm seen bopp bañ a bàyyi ginnaaw téere bii nga xam ne nag ma ngay gëmlu askanu Sénégal gépp seen bopp les éco ne consulat bu Sénégal ci États-Unis bi ñu tojoon gaay ñu jàpp ne ñoo ko def ñeent ci ñoom ñu ngi ci contrôle judiciaire libération ne ginnaaw yoreenu mbas mu bon bi ci ministère des sports mbir yaa ngi gën a ñaaw di gën a doy waar te lu ji njaag daaj ba di Mamadou Ngom ñaaw daal mooy njaag ñu bàkku jëm ci lamb jaak sunu lamb jox kaddu gi Zal ba ne jàkkaarloo Zoss ak Ada Fass nag du yomb mukk laa lay wax nii waaye daal lu ma taam Ada Fass nag falaa budd fa mu taxaw tem ngir bañ a def erreur ci kanamu Zoss ndaxte moom Zal ba nee na Zoss nag ku ko séntu noor mu nga sud ndax mbër moo xam ne la neexul bëreel waaye nag nga yëg nga ñàkk yëg Ada Fass mën na am ndam dëgg ci kawam l'observateur ne musiba dëgg nag moo am ca Joal ndax benn wenn xale bu jigéen bu ñu dagg la ñu fekk ci benn siwo ci benn terrain bu ne wàng la lay wax nii mais da ngay seet loolu rek